Ati biir rewup Mauritanie ci gox gi ñu dippé gi di mara ginaaw gi nga xamantene ni fofé ñu ngi xaarandin nawet gi wante sax doorna ba nopi fofulé ba ndox bi nak ay dal ci ñenn ci ñi nga xamantene ni seeni dekk way yi yaquna wante itamit ci jamono yi ñi xaarandin itamit nawet gi fofulé ginaaw lolé tamit ay kërug jowreng ci biir rewup Mauritanie bokku na ci kërug jowreng gi ñu denk lepp lu ci walu biir rew keuruk jowreng ñu denk lepp lu jëm ci walu dekk way ak équipement keuruk jowreng ñu denk lepp lu jëm ci walu dem gi ak dik gi ak ñu denk itamit li jëm ci walu ndox ak kom komu gox goxat yu rewup Mauritanie dem nañu fofule ci gidi ma xangir nak mëna dimbali ñi nga xamantene ni ñoy askan gu yewo fofule ak gox ga ginaaw gi nga xamantene ni fofé nawet gi bimu fa doré jotna am ay yaq yaqku yi nga xamantene ni ci lu jëm ci walu dekk way wante yi tamit li jëm ci walu courant yi tamit fofule ci Sili Babi yamna lu fa yaqku tek ci sax ba nopi yenib jaba yi nga xamantene ni yi tamit ñu fa doon faral di fa jaayé li jëm nak ci walu produit agricole yi tamit askan gi fa yewo ñu ngi joy lu ñu mel la fofule nak ci Sili Babi kinen dalal di gouverneur bu gorbe di wuyo ci turu Tayib Oul Mohamed Mahmoud mu fassal nak ci biir pay taxawayam ne bokku na ci jamono yi nga xamantene ni ñom fofule askan gi fa yewo nak sonu nañu lol bokku na ci liñ leen mëna taxawo muy lu jëm ci nak soppi comme comme nga fofule wante itamit bayyi xel ci lu jëm ci walup yoni fofule ak itamit keuruk docteur yi ak jaba yi nga xamantene ni nawet gi da fay faral di yamal ci yoyu le beurep ay jeey ayu maga maga mbok yi keuruk jowreng ñu denk lepp lu jëm ci walup wër gi yaram ci kaddu ndaw gi nga xamantene ni moom ay directeur de la santé publique di wuyo ci turu sidi wulzaaf amalna ajano katas katu xibaari ajano go xamantene ni dañ koy yamal bes bu ne bu takusan weso ci keuruk jowreng gu ñu denk lepp lu jëm ci walup wër gi yaram di fessel lim gi nga xamantene ni ay doomu yaadama la leen ñoo kay jangoro ak coronavirus di ay doomu rewup Mauritanie amu xamle nak ci biir pay kaddom ne rewup Mauritanie ci jamono yi ñom seeni lim gi nga xamantene ni ci ay doomu adama yu lalek jangoro gi eggna ci juromi junni ayu toftal temer ak jurom ben fuk ayu tegu tek ci tamit ci jamono yi lim gi nga xamantene ne ci ay doomu adama yi nak delu ci seen biir pay njabot yi tamit 10 na lol tek ci sax beus nako samedi ci biir rewmi lim gu tolo ko temer ak jurom fuk ak jurom ben yi tamit ci ay ndaw nak ñoñe lalé won ak jangoro coronavirus delu nañu ci senip ay njabot mbokk yi wulzahab toftal yi tamit ci ginaaw yi kaddu yi nga xamantene ne yëkëti naka ginaaw gi mu joxe lim gu diis ci ay doomu adama ci biir rewup Mauritanie yi lalé won ak jangoro coronavirus ci biir rewmi amu xamlé yi tamit
ci keuruko docteur yi Agnette Dong ci ay doomu rewup Mauritanie lalé won ak jangoro coronavirus ñom ño tok ci yoyu lé beurep at nak ñu warané nak taxawu bu baax baax amana buñu ko dipé ci nasxan ñom ñoy ay ka yi nga xamantene né war nañu nen baye xel bu baax baax ñu xamlé tamit ci biir pay kaddu yi nga xamantene né jaglél nañ ko askan mi di sakku ci ñom ñu bayyi xel bu baax baax ci seen wër gu yaram wante yi tamit ñu taxaw tém ci digé yi nga xamantene né kërug docteur yi digé nañ ko ngir ñu mëna san sam seen karangé wër gu yaram wante yi tamit amana sam senip ay njabot ambok yi dara gi ñu dipé fi ci Nouakchott école militaire fofu lay nak ci téwayu pay kanga mi nga xamantene né seeni xel match na ci li ñu mel nañu fessel nak lim gu tolok ci juroom ben fukku ak juroom ben ci ay officier yi nga xamantene né jot nañu blidiasa ak yi taxañu mëna dugg ci keru ka tak der yi ginaaw lolé ñu gis ni tamit juroom ñent ci ñoñu lé juroom ben fukku ak juroom ñent officier yo xamantene né ñom nak jot nañu lidiasa mëna nak wëyel ligéy bi ci keru tak der yi tek ci tamit ap lim gi nga xamantene ne ñen ci ñom ay doomu rewup Mali nañu ñi ci dess nak di ay doomu rewup Côte d'Ivoire ak doomu rewup Mauritanie ño genn ginaaw gi nga xamantene ne yamal nañu po taxaway ak muccib ayib gi nga xamantene ne amal nañ ko fofulé ci école militaire bu Nouakchott ci téwayup jëwri guñu denk lepp lu jëm ci walu keruk takader yi anañu amalé xew xew guni mel ambok yi fi ci Nouakchott taxaway go xamantene ni nap kat yi mom lañu amal ginaaw nak giñu amalé waxtaan ci seen biir ñu amal la nak janno ko taskatu xibaar yi janno go xamantene ni fessel nañu po mbotay mi nga xamantene ni sos nañ ko bes wante yi tamit waxtane tolof tolof yi nga xamantene ni ñu ngi koy faral diko jankontel rawatina ci ñak karang gi ci seeni beurep liggeeyup kay yi wante yi tamit ñak yeen jumtukaay yi nga xamantene ni dañ ko yitte wo lol ci seeni liggeey ñu and ci ak Babacar Cheikh Fall juddup ap mbotay bu bes ci capital bu Nouakchott ci digënté ay kurel ak ak syndicat yi sam ak kele fuk nap kat yi mbotay bi nak ñu duppé ko xarkanam bu bes bi ar ak ak yele fuk nap kat yi li nak ñu samp ko ginnaw ab janno bu ñu defo nak taskatu xibaar yi don ci waxtane jafé jafé nga xamné mom la nap kat yi di jankontel ci sen walu liggéey bokku na ci ñakup kaxangi ak li nga xamné mo lu ñu duppé ñakup ay juntuway mudi nak ay jafé jafé yu limu yo xamné mom la nap kat yi léral nak ci ndaje miilé né mom lañuy jankontel ci sen walup liggéey mujjé moy problème assane bi nga xamné tay vitay ay mauritaniens yu démon liggéey ñew pour wañé chômage ci dëkk bi pour dimbali état bi pour yok emploi nga xam suñu ñëw andi sen jën ñeneen mën ci jarignu ñeur agresseur bañ am bandi man wañéku ñu jappal leen néwul leen doolé togn leen yaq sen carrière manatuñ liggéey nga top ka du mujjé fenn mais lool lan lay mujjé dafa mujjé andi ay problème ci digëté manam révolution day am su boba su yagge nous dem ci gannaaw go nu ñëw ni dañu nettoyer plage bi no nettoyer plage nous invité union européenne dafa war ñëw pour def visite mais ce nettoyer plage da nga waxtaan ak mi nga xamanté no nek ci secteur bi parce que ay gal kenn man leen yëkëté dinañ yano dinañ yob da ngay waxtaan ak ñi nga xamné acteur yi nga wax leen né dañu bëgg nettoyer plage yi ñu and ak yow ci opération bi ñu def ko mais en force ñu jël tojet na ay gal yo xamanteni ci jamono nettoyer plage yi yo sa fekkene na moolé ñu ngi nekk en vacances ñu ñëw bétt na surprisement yaqafat 136 gal yu naw ak ay gal yu mag yo xamanteni seen borom yi bay légui am na ci ño xamanteni amul luñu liggéey buñu sukkandiko ci kaddu yi nga xamanteni ñi téwé woon leul bi lé léxal nañu ko mudi ay jafé jafé yo xamné napakat yi ñi ngi koy jankontel bokku na ci ay impôts ñi faral di tek ci seen kaw ak li nga xamné moy bon de sortie bi nga xamné mom lañuy dag la te ñuy dugg ci geej gi mudi lo xamné yok nañ ko jamono jilé jëlé ko ci juroomi junni ba ci juroom fukki junni
yokku ci jafé jafé yi nga xamné mom lañuy jankontel ñom napkat yi ci jamono jiilé ñu léral ko nak ginnaw bi ñu sampé xar kanam bu bess bi sam ak yelle fuk ligé kat yi ligé ci walu naf gi xamlé nañu né liñuy jankontel bok na ci ñak bi yamalé ak anam bi ñuy jëflanté ak ligé kat yi tam mudi anam bo xamanté nak téggul ci yoon parce que lo wax ñu ni kouriyat bolé wuñu ci dara kenn bolé wul ci digeen ndiaw wa ndiaw kenn bolé de muy goor muy jigen kenn bolé len ci dara té ñun dañu xamni ñun ci réew mu dëkk suba suñu xëyé dañuy nekk fi 6h du matin bo ñëwé ay bandi nga fay fét yeen sa dañ fay nekk ba 7h wala 8h 9h 10h 11h yaangi ci gig ay jigen bandi yar sen paak gëyes bay yaq amulo fay tek sa tang da ngay tek sa ngay waxal sa jën da ngay waxal sa jën di fay ñu sacc sa bagage da ngay tourner do gis dara tek sacc nek bu yaa do gis dara té fas gi da ngay wër jappalé ñun son nañu dé nañu wa ñaago jigen ni surtout jigen ni dé nañu gisunu financement déggunu financement gisunu dara xamnu dara kenn duñu wax dara da ngay dégg nangam ñoon bo ñëw nga tok tok 1 mois 2 mois do gis dara do dégg dara bay benenati dégg jigor ñi tim kazalika non gegg gi dañ ko maye yépp parce que gegg gi fi mag ni ñoko uppi ay 71 69 ñoo bi fi tafaski di dem gej ay ñetti gal wa ndiaw xoram ak glace amul xoram lañu dess jënd bo xey suba nga dugg ci kër yi capital premier xar di jaay bu mu jeex bay legi ñaago man am ben frigo wala ben usine wala ben dara parce que lu ko waral yu pa xex kal man lo demal dara lo xamni lo jëm ñu kalk tay nak napakat yi nga xamne teewo nañu leel bi ne ñi ngi sakku mbolam napakat yi ñu joxante loxo ngir soppi xar kanam bi nga xamne mom la napakat yi di jankontel ci jamono jiile Babacar Cheikh Fall ci antak ngeureum ñeenalam mbokk yi dañuy wëyel xibaaré fi ci Nouakchott mbass nako samedi akeruk jowre nga ñu denk lepp lu jëm ci walu njang mi yamal nañu jeexantalup leul gi nga xamantene ne ñu ko doon amal ci seen digënté ak jangalé kat yi muy nak ay fan yi nga xamantene ne amal nañ ko ci lu jëm ci waxtane tolof tolof yi nga xamantene ne a jangalé kat yi ñu koy faral diko jonkontel wante tamit saytu ne na ba nga xamantene ne adañu mëna amal seen liggéey ci anam ayu mucci ayiba tek ci tamit waxtane teureul ni nga xamantene ne dina tax ñu mëna soqali ak jangami ci téwaye secrétaire général abukeru ko jow rek ngi ñu denk lepp lu jëm ci walu jangami nañu wamalé alal aguñu mel ci biir gogulé taxaway nak jangalé kat yi fa téwon bokku na ci jangalé kat yi nga xamantene ne dañuy jangalé ci kalamé arab ak kalamé nasrani di français abu ñu joggé ci lolu fédération de football bu nekk ci aduna warangal cup ñu dipé ko ci nasrana fifa woyal nañu ab bataxal gi nga xamantene ni dañ ko jaglél réwup mauritanie muy nak bataxal go xamantene ni bind nañu ci biram nak adi o réwup mauritanie a ci jongante gi nga xamantene ni ñu ko dipé ci nasran championnat de la coupe arab ci wérup novembre ak décembre bi ñu jëm nak ci réwup qatar nagn koy yamalé bataxal gogulé ñu xamné ci nak né dañoo au fédération de football bu réwup mauritanie ngir nak mu mëna bok ci jongonté ak ñu mel dañu déllu ci benen xibaar ci nak teunk gi nga xamantene ni nañu eus nañu nak expliquer lépp lu jëm ci jongonté gogulé nga xamantene ni ñu ko naxal amalé ci réwup qatar ci wérup novembre ak décembre gi ñu jëm ñu wayal xibaar yi dessi tu xibaar yi nak ci bitim rew ci rewup senegal nañu jëm nak rewup senegal ginaaw gi nga xamantene ni rewup senegal dafa bokk ci ay rew ayu lalek jangoro gi adi coronavirus ak ruk jow rek ñu denk lepp lu jëm ci walup wër gi yaram action sociale bu rewup senegal xamle nañu ne rewup senegal nak ci jamono yi lim gi egg na ci juroom ñenti junne ci doomu senegal yi nga xamantene ni lalé nañu ko jangoro gi di coronavirus tek ci tamit ne amna ñenn ci ñom ñi nga xamantene ni dañu ne dipé ay ka grave ñu ci keruk docteur yi ñu anendi dimbali a ginaaw gi nga xamantene ne nguru rewup tunisie nak jow ringu ñeuk ga dafa tek dafa tekki won ndombal tankam amal nañu fofu le nak
tabat benen ip ndaw gi nga xamantene ne mom mo naka jité angour ga fofulé mom nak ci jamono yi ki di Elias El Fahfah ginaaw gi nga xamantene ne tekki na ndombal tankam mi ngi dogo am ki nga xamantene ne outu nako ci jamono yi ñu gis ni nak kokulé mom mësona nek jowri nga guñu denk lepp lu jëm ci walu bi rew fofulé ci rewma ci jamono yi nak ñuy xaarandin mu tek angour gubess am bokuy jangé jëf ci téwlu xibaar yi ñu fatali neen li ci gënon na feus a juroomi kër ak jëwré nga bu rewu Mauritanie ñi ngi yamal ci jamono yi néméku ci célibat bi ginaaw gi nga xamantene né fofulé ci gidi maxa nak nawet gi dox na fa yenn bi yaqku jot nañ ka fa néméku ci lu jëm ci walu dekk way ak yaay jaba kër ak jëwré nga ñu denk lepp lu jëm ci walu wex gi am fessel nañu lim gudi ci ay doomu adama yi nga xamantene né dañu lalé won ak jangoro gi di coronavirus ba delu ci seni fay njabot ati janno katas katu xibar yi la mbotay mi nga xamantene ni mom mo eumbe nap kat yi xamle a jafé yi nga xamantene ni ñu koy faral di dundu wante yi timit ñak karangé gi nga xamantene ni ñu koy faral di ko dundu ci senip beurepu ligéyu kay yi mbokk yi ja ngeen jëf ci téwlu xibar yi salama yolof ci télévision al muhabitu ni woyal nak sétane xibar yi suñu page Facebook di ñeen dig dajé lekk ci yeneen xibar inshallah.